Salam alaikum, internet ou leral.net, le premier site d'information au Sénégal. Olof Ndiaye nak dafa wax am lu mu wax muy lu def du waxu lu ay di njambat fan yi ñu nekk xam ngeen ni réseaux sociaux yi mo nekk ci au top au Sénégal ndax ay scandale budul ay photo muy ay vidéo di lo xam ni dañ ci wara jog ndax société bi ñoko bok ku nekk bay ci sawar ñun wa leral.net nak ñu dem séti ko xam ni ci walum people xam nañ ko ci dama koy bayyi xamna mom mu nuyo ak les internautes ba paré ñu dogu dugg ci waxtaan bi Wow, permettez-moi d'abord ma sante yalla julli ci yantou tedd bi sayyidina muhammad sallahu alayhi wasallam geureum sama wasila sama aduna sama alakhira seigne saliw mbake di ñaanal seigne cheikh saliw yalla na fi yag te wër di sama serigne di nuyu tous les internet de leral.net di len nan man la tange tangiambou tgk communication et éditeur du site vippeople.net di def marketing relations publiques promotion événementielle waaw tange comme nuyo nga ba paré mané ma len delu di sante néna len léral moy site bi nga xamni moy bu mak fi ci Sénégal di numéro 1 ñu wara waxtane tay ci réseaux sociaux yi ndax tange xamna réseaux sociaux yi waaw xam nga suñu né réseaux sociaux dafa yaatu parce que lepp lu jëm ci walum internet rek dañ koy tuddé réseaux sociaux mais dafa am ñaari patch parce dafa am réseaux sociaux manam lo xamanteni mo jëm ci walu Facebook mo jëm ci Snapchat mo jëm ci ay Viber mo jëm ci ay WhatsApp ay Messenger ay Instagram am réseaux sociaux bo xamanteni mo jëm ci walu site d'information manam koku liguey journalisme la manam muy lo xamanteni c'est professionnel ñu gis ni ka ñi koy utiliser manam comme suñu star yi ñi nga xamni ñu ngi ci walum théâtre ñi walum musique ñi ci lenen dañ koy utiliser lu bari ci sen page yoy ndax lool daf la lan ban impact la am ci sen carrière xam nga tay nous sommes au 21e siècle c'est la révolution de la technologie manam lepp avancé lepp dox mais tay nak suñu né technologie avancement bi dafa am ay côté yu positif té so xolé côté bu positif bi mo upp mais tay dafa melni Sénégal so fi ñëw wala aduna bi sax côté négatif bi lañuy gëna utiliser manam lo xamanteni da leen di pervertir da leen di gañ da leen di yakal parce que lepp lo xamanteni ay satellite la ay fil ci ay jawwa nga ci photo di ci vidéo té do xam vidéo yi fu muy dugg war nga poser wu question donc ay piège ci biir mais je crois que côté positif bi mo ci ëpp mais nak peut-être nit ñi ñodul déglu bu baax rek mais chaque fois ñun site d'information yi comme yenn site people yi manam bari nañ ci trop ci Sénégal mais people aussi moy ni ma la koy waxe dafa am ñaari façon people dafa am people positif am people négatif tay so xolé people négatif manam moy lo xamanteni dañuy wolox ci ay scandale lañuy yëngu manam ci ay affaireu sexe ay affaireu pornographie ay affaireu ñaaw dal lañuy yëngu mais people tay amna côté bo xamanteni c'est positif par rapport à nos stars à nos célébrités par rapport ci luñuy yëngu mën leen ci jappalé ci sen walu communication dundal leen ci biir man mi di wax ak yow tay peut-être amna expérience bobu ndax té bokk na ci ño xamanteni tay ño révolutionner lepp luy people fi ci Sénégal par rapport à tout ce que je faisais par rapport au site Face Dakar par rapport à l'émission 100% people que je faisais à la Sen TV je crois que amna ci xam xam bo xamanteni yalla mayna ma ko ci ndax té dama ko yag geustu yag suivre les télévisions étrangères comme à Londres comme aux États-Unis comme à Paris mais biñu ñëwé Sénégal da ngay xamné que culture yu bokul manam jikko yu bokul dundini bokul motax biñu commencé won def lolu au niveau de Face Dakar on a su que li du won niveau Sénégal motax tay biñu del souhaité ñu xol naka lañ koy assainiré jema jël ci côté people positif bo xamanteni dañuy dimbalé suñu artiste yi dimbalé suñu star yi dimbalé suñu célébrité yi dimbalé suñu autorité politique yi manam wal leen jappalé ci sen walu communication mais dans le cadre du people wax nga ko sank tange que ni les réseaux sociaux da fay am ay piège di ngay nek ko xamne di nga jégué artiste yi est ce que ñom xam nañu porter bobu xam nañu piège yi nek ci les réseaux sociaux wa yaakar na ni que piège yi nek ci réseaux sociaux yag nañ leen ko wax yag nañ leen ko expliquer du ben du ñaar mais Sénégal moy dëkk bo xamanteni tay so ñëwé di leen alerter wala di gindi au lieu que ñu xol ni que ki kat mi ngi alerte ci lo xamanteni ñen xamuñu ko ñu bayyi ci xel pour jëfëndiko ko mais la première des choses bu ñu def dañ lay dingat ngañ la di la xass di nan ki da fay dugg sama vie privée alors que kenn moko def nga alerte nit ñi pour millions de personnes nek ci ginnaw ban ci daanu mais duñ ko gisee non tay man doyna len exemple ci Sénégal toujours tant yaakar na ni que ba mu duggé ci walu people batay ci alerte la nekkon amul phénomène bo xamanteni dugguma ci tay so xolé ndem ci yalla mati boj yalla nako yalla yeureum yaakaar naa ni ba may wax ay seen phénomène yooyu c' était en 2013 mais jamono jooju lan ñu ko gisee woon tange dafa nekk ci ay affaireu vie privée ma jékki-jékki nag xam ne ni xamuñu ko bi ma ko bàyyee gis ngeen conséquences yu mu def tey yaakaar naa ni lépp lu ma doon wax en 2013 en 2012
bima ko baye tok yakarna tay mi ngi fenc ci askan bi bi ci mujju gis nga ko moy scandale bi am avec mbatio ces photos yo xamanteni ñing koy divulguer dans le net les enrichissements secrets yo xamanteni ñing koy utiliser par rapport ak jabarou animateur bobu lu mu def cheikh sar tay arse sa jeuker ba pare diko partager ci whatsapp bi ay nit yu conscient jëlat ko aussi diko envoyer wat tay yakarna ni ku ci nek su doon kula joge la sa mbok sa yaay wala sa mbok do ko def man tay photo mbatio yi kima ko ñeuk envoyer la la ko wax dama ko ne su doon sa yaay la wala sa pap do mako envoyer que ça soit la dernière fois nga may envoyer yu melni parce que nekotuma ci domaine bobu ah deug la ne nga dañ la ko envoyer nga renvoyer ki nga delo ko ki lako joxone waye ndax du prévenir mieux vaut prévenir que guérir le tubab du wax ñom ci sen bop ndax waron nañu jël vidéo yu mel non diko ci def té luma gëna metti moy la plupart ay jigen mo ci ëpp d'ailleurs sumay joxe exemple dafa am page bu may gis ci Instagram mi ngi tuddu page Sénégal mais parfois ma gis photo yo xamni c'est ça frise damay tit dama nan mais est-ce que ñi sen wa kër wala ñom ci sen bop conscient nañ parce que do yam ci ndaw da ngay mag da ngay doon yaay da ngay doon mam bo ligé bo démé bañ tégatal lool image du nek image rafet wa xam nga li nga wax deug la moy lima la wax piège yu nek ci réseaux sociaux manam muy snapchat muy whatsapp muy viber muy facebook muy messenger parce que yow ki ngay waxal xamo kan la n'importe qui mën na créer ben identité laqoto ci ginnaw mais tay yakarna ni Sénégal lan moy sen problème dañu jëlatul temps pour réfléchir wala di analyser té lu ci ëpp aussi ci xalé yu jigéen yi la lan mo leen ci duggal bëgg buzz bëgg siiw parce da ngay gis ben nit bu siiw nga né yow da ngay bëgg siiw kout ko kout lan moko indi aussi manam dañu bëgg vivre au-dessus de leurs moyens tay so xolé xalé yu bëré janguñu école janguñu alcorane amuñu métier amuñu profession mais bëgg nañu cheveux naturel bu jël 300 000 ñukoy tek bëgg nañu dëkk ci appartement bëgg nañu am auto bëgg nañu am ay 200 000 ci sen pochette chaque soirée ñi dem tek ay bouteille té lolu yakarna ni jango amo métier mëno ko am donc lan mo leen koy may dañuy bëgg buzz manam di exposer sen bop lan la ko mëna tuddé prostitution déguisée la manam ex sen bop ci réseaux sociaux yi manam di jaay sen bop di waxale ak ay nit pour ñu leen ko ñeñay waxale nak sen xaaliss la ñor suñu démé ba xol ñoñu xamnañu tay bëggu sen rak wala sen mag mel non ñoñu ño leen di utiliser tay suñu démé ba ci biir après ñoñ ñoy am sen vidéo yi am sen ay photo yi di len chantelo parfois di créer yenen page diko ci duggal té duñu xam fa lay jogé kon buma la déglo tanche da fay melni jaayam sen bop gi xalé jigéen yi doon def fi ci biti ñu naan ñing ci mbéddi wala ñing ci ay kër clo maison rose ak yoy kon dañ ko transféré ci internet bi ndax bo setlo leral.net defon na ci ben vidéo tuddé ko est ce que du dafa nek la perversion 2.0 ndax du lolou lay deugal xam nga tay suñu xolé Sénégal yakarna ni bép xétu ñaawté bo xalaat ci aduna rek amna fi ci biir Sénégal donc nak tay lan lay japp rek manam moy ñun dañu yag tok di alerter parce que yalla may nañu ñuy genn di gis am suñuy rak yu nek suñu ginnaw wara mag ñilen di alerter mais biñuy alerter ñom au lieu ñu déggo ñu esprit bu positif mais duñu déglo esprit bu positif lan lañuy déglo ki dafa bëgg wax ay waxu jaamu rek dafa bëgg wax ay wax yu reuy alors que lolu jublu wuñu ci parce que amuñu benn yene yaq doomu adama ndax ta yalla mo teral doomu adama mu ñuy yaq ken tay so xolé le cas de Tiko Tatou bu mu jëlé ay clientam di len tatou ay jigen diko def ci snapchat ay vidéo diko génné manam di génné seen awra dama tok mané alerte len mané len moytu len li ndax ay jigen ngeen da ngeen di mag da ngeen di sey suba da ngeen di am dom té tay âge bi ngay dund à 18 ans bokul ak âge bi ngay dund 35 ans bokul ak 45 ans ñaaw na nak sa dom mag tapé turu yaayam ci Google fekk ay turu yaayam di feñ mën na indi sa dom xaru mën na indi sa dom ray bopam mais benen part de responsabilité aussi je crois que ci parents yi la yaay yi ñom ñoo wara gëstu seeni dom ndax té mëno am sa dom bu waxtu jang école joté jangiwul école bu waxtu jang métier joté jangiwul métier jéki jéki nga gis ko muy génn guddi di ñëw xéssal ba wéx tal genre cheveux naturel dëkk ci appartement nga ñëw nga ne ko diw nangam sanga mu yëkëti 50 000 sanni lako neel diw fan la jëlé 50 000 bobu tay da ngay xol gardien ba ngi tok ci but di garder ñukoy fay 75 000 francs par wèr koku amul 50 000 sa dom di génn légui té gor bu la may 50 000 amna fu mu jaar ak yow kon donc parents yi am nañ ci ben part de responsabilité xawma nak pauvreté moko indi xawma dignité mo amatul ci dëkk bi mais yakarna ñi amone seen dignité di dund ak seen ngor les bonnes valeurs ñi ngi fi batay ji deug la ndax fa ndox danta bo fa démé fekk fa tép tép deug la gorit man na may jigéna ta fekk du lu bon la ci jiblu ndax da ko bëgg rek bëgg ko défal leral.net néna la moy premier site d'information au Sénégal té comme lu def di waxulu ay di njambat li du lu lu xamné dañ ci yam dañ ci waxtaan réseaux sociaux yi gëna yé suñu mbokk ndaw ñi ndax dafa melni suñu valeur yi wax nga ko dañu ko perte mais man groupe fermé yi la bëggoon nga wax ma est-ce que dina lay di ngay lay arrivé yow nga bok ci groupe pour xam lu fay xew ak groupe fermé yoyo noko gisé
xam nga man déjà esprit groupe sax dama ci d'accordul ba ñi nane groupe fermé parce que suñu démé ba créer groupe fermé ko manam amna ay ñaawté fuñ fay doxanté ñaawté fi manam moy lan luñ fay wax yu rafet ay wax yu bon lañ fay wax ay kay ma may la di wax ay ki gis na sa photo ay ki nangam sangam ak dalay yobbu sali dalay teudé ak dalay nangam sangam lolu moy groupe fermé donc moy lima la waxon ci ndjel ben ba sénégal dañu utiliser whatsapp ci côté négatif manam xol nañ ci tiaxané nañ ci fowé té actuellement yaakar na ni jeu pornographie mo upp tay li sénégalais di def ci réseaux sociaux tay muy facebook so fa démé amna ay groupe fermé yo xamanténi ay gor jigen ño fa créer sen groupe amna groupe yo xamanténi ay lesbienne ño ko créer amna groupe yo xamanténi ñu am jëkkeur ba paré di farantu ñom ño ko créer amna ño xamanténi tay ji ay maire la yo xamanténi dañoo perte sen aduna perte sen alakhira créer ko di ci wut ay xalé yu ndaw di len macro ak ay kilifa ngir ñu am luñu dundé donc lolu moy erreur groupe fermé man limay wax sa su né rek képp kuma duggal ci groupe lumay ñëk def damay supprimer groupe bi ndaxte amna ñu ci bolé té xamo leen té bañuy naan whatsapp wala facebook c'était entre amis ñinga xamanté won sen classe ñen gëjë gisanté ngeen di waxtaan wala nit kula soxla amul fum lay joté laaj la sa contact ngeen waxtaan woté moy limay wax toujours sa téléphone ya ko mom tay li nga ci installer moy whatsapp moy viber moy messenger kula ci neexul do wax ak mom parfois dañ lay envoyer ben message yow xamoko nit ki musso jouer ñina la gañ nga diw nga ñew bëgg tontu lolu mais informatique mo am ay piège tay yow so répondre ci lien bi day dugg ci say données yépp déjà ci lay pirater sa compte mëna dugg say accès mu melni tange bu ma la déglo day fay melni dañ nan li tubab di nan le mal est profond olof nan teug gi mu ngi yaako sa mbanja xaan nga bëggon na nga wax bu fekkon dafa am message boy lancer xalé yu jigéen yi waye tamit xalé yu goor ndax jigéen ak goor ñokoy défend li xew ci réseaux sociaux yi ban message lay doon man dal suma amé message bu muy lancer moy lima len di wax toujours rek tange dafa mësa ñew Sénégal ma am ben mission bo xamanteni suñu borom momako wacce ci bir souf feytale won ma ci walu people yalla dogal ma bay ci sama war ba joge ci tay denko ko sama rak tay ku ci melni Nafissatou Dieye bu nek wal fadjiri ku ci melni Thioramban Ndiaye bi nek Deux TV ku ci melni ay ñom Dakar Buzz tay ñi ngi ci bay sen war mais lu mu len di ci wax sa su neret manam moy ay doomu adama lañu dañu am ay mak am ay rak lañuy alerter toujours plus di sensibiliser que di xol la xamanteni da fay yaq way amna lo xamanteni nit ki su la ko yonne su doon yaayam la du la ko yonne dafa am lum ci djublu nañ koy éviter di waxat aussi parents yi lañu ñaaxat sen doomi di len contrôler bayyi facilité bi té ni xamné dignité moy doomu adama té nit ki bës bu dignité jéxé ci yow manam sangor jappal ni doto doomu adama do nit xalé yu jigéen yi aussi message mu len di lancer musuñu jog pour yaqal len musuñu jog pour defal len lu bon dundul len ak sen moyen xol len li ngeen am dem len ngeen dani sen doole moytul len réseaux sociaux yi bayi len photo nu yi ngeen di photo wu bayi len vidéo nu yi ngeen di envoyer nit ñi alalu aduna jaruko xaaliss jaruko tay nga am far bo xamanteni mi ngi Europe wala mi ngi États-Unis nga tok di wax ak mom mu la no dama bëgg gis say cieur dama bëgg gis say saint dama bëgg gis say awra nga photo ko ci saasi pour mu yone la ben 100 euros wala 200 euros wala ki nekk Sénégal di la ko wax ne ko su doon sa yaay la do ko ko def lo ndaxte photo yi xamoo fal lay mujj éviter len di def lolu yeen ñi di dem ci tiko di tatouer def len sen tatouage am ngeen ci droit sen bëgg bëgg la mais bu len nangul nit yor téléphone am di len filmer ndaxte limi len di filmer diko promouvoir diko duggal ci li réseaux sociaux yi tay mom mi ngi fogg ni lolou ndam la ci mom te gis na ni ay xalé yu jigen yo xamanteni amuñu mature amuñu pudeur ñom ño upp ñuy dem ci ñom tay ku am fulla am fayda doto dem ci mom ndaxte ki jël sa awla diko woné ci ay snapchat yo xamanteni vidéo 24 heures lay duré doto gisé mais posé wul question vidéo fa lay lax ak aduna mi ngi dox kañ lay mësa genn ak kañ la dul genn lima len di wax dal moy bayi len photo nu yi ngeen di def même sa jëkkeur amo sañ sañ sax di def ak mom photo ni ndaxte sey dagal na tas dagal na te lu nek xaj na ci ngeen di bayi aussi di def ay enregistrement privé nit ken du ko enregistrer à son insu deli la bo xamanteni mo raw jaay drogue mo raw jaay yamba mais chaque fois yeen ngi utiliser lolu Sénégal nak masla bi mo fi bare te ñak wax deug bi am fi tay ki melni tange su taxawé di wax au lieu que nit ñi xol ni ko tange limuy wax moy deug mais lan lañuy xol dañuy attaquer tange tange mi dafa fouyek tange mi dafa fogg ni mo gën ñi nek tange dafa bëgg dugg ci vie privée nit ñi soxlo mo lu toll ni bën bënu pousso ci vie privée doomu adam benn mission la am ci sama société manam moy xol sama société naka la koy defré askan bi naka lañuy yéwo ba ñepp doon ay royukaay ndaxte ku melni soxna jaara yaayu Seigne Touba fi la juddoo donc Sénégal royukaay la te ku ci waat barki Seigne Touba ngay waaté barki Alhaji Malick barki Baye Niass donc mëno waté ñooñu ba paré nga nek ci ay ñaawteef ndaxte ñooñu ci bopam fuñu mënta tok ñing lay gis donc nañu délu soat xel yi xol lañuy def te jigen moy doon yaay suba tange leral.net di sen premier site d'information au Sénégal mi ngi lay gëreum
yeen tamit yeen ñi di top sen site préféré di leral.net ñu ngi leen di sante di leen gëreum di leen wax ni leral du fi yem ndax dina am yenen yu ñuy waxtane fi lay xewé ci leral.net actuellement ñu ngi fi ci suñu stand bi nek ci foire Sénégal 2016 bu Dakar mën ngeena jaar ci pavillon vert di stand bu Sénégal merci beaucoup que se passe-t-il madame mon mari me demande bi manté notre vie passe sur le coin des femmes de leral.net ça va être sa sape Sénégal donc nak tay lan lay japp rek manam moy ñun dañoo yag tok di alerter parce que yalla may nañu ñuy genn di gis am suñuy rak yu nek suñu ginnaw wara mag ñileen di alerter mais biñuy alerter ñom au lieu ñu déggo ñu esprit bu positif mais duñu déglo esprit bu positif lan lañuy déglo ki dafa bëgg wax ay waxu jaamu rak dafa bëgg wax ay wax yu reuy alors que lolu jublu wuñu ci parce que amuñu ben yene yaq doomu adama ndax ta yalla mo téral doomu adama mënuñ yaq ken tay so xolé le cas de Tiko Tatou bu mu jëlé ay clientam di len tatou ay jigen diko def ci Snapchat ay vidéo diko génné manam di génné seen awra dama tok mané alerté len mané len moytu len li ndax ay jigen ngeen da ngeen di mag da ngeen di sey suba da ngeen di am dom té tay âge bi ngay dund à 18 ans bokul ak âge bi ngay dund 35 ans bokul ak 45 ans ñaawla nak sa dom mag tapé turu yaayam ci Google fekk ay turu yaayam di feñ mën lay indi sa dom xaru mën lay indi sa dom ray bopam mais benen part de responsabilité aussi je crois que ci parents yi la yaay ñom ñoo wara gëstu seeni dom ndaxte mëno am sa dom bu waxtu jang école joté jangiwul école bu waxtu jang métier joté jangiwul métier jéki jéki nga gis ko muy génn guddii di ñëw xéssal ba wéx tal cher cheveux naturel dëkk ci appartement nga ñëw nga ne ko diw nangam sangam mu yëkëti 50,000 sanni lako neel diw fan la jëlé 50,000 bobu tay da ngay xol gardien ba ngi tok ci but di garder ñukoy fay 75,000 francs par wéer koku amul 50,000 sa dom di génn légui té goor bu la may 50,000 amna fu mu jaar ak yow kon donc parents yi am nañ ci ben part de responsabilité xawma nak pauvreté moko indi xawma dignité mo amatul ci dëkk bi mais yaakaarna ñi amone seen dignité di dund ak seen ngor les bonnes valeurs ñi ngi fi batay ji deug la ndax fa ndox danta bo fa démé fekk fa tép tép deug la gorit man namay jigéna ta fekk du lu bon la ci jiblu ndax da ko bëgg rek bëgg ko défal leral.net néna la moy premier site d'information au Sénégal té comme lu def di waxu lu ay di njambat li du lu lu xamné dañ ci yëm dañ ci waxtaan réseaux sociaux yi gëna yé suñu mbokk ndaw ñi ndax dafa melni suñu valeur yi wax nga ko dañu ko perte mais man groupe fermé yi la bëggoon nga wax ma est ce dina lay di ngay lay arrivé yow nga bok ci groupe pour xam lu fay xew ak groupe fermé yoyo noko gissé xam nga man déjà esprit groupe sax dama ci d'accordul bañu nan groupe fermé parce que suñu démé ba créer groupe fermé ko manam amna ay ñaawtéef yuñ fay doxanté ñaawtéef yi manam moy lan luñ fay wax wax yu rafet ay wax yu bon lañ fay wax ay kay mamay la diwak ay ki gis na sa photo ay ki nangam sangam ak dalay yobbu sali dalay teudé ak dalay nangam sangam lolu moy groupe fermé yi donc moy lima la waxon ci ndjel ben ba Sénégal dañu utiliser WhatsApp ci côté négatif manam xol nañ ci tiaxané nañ ci fowé té actuellement yaakaarna ni jeu pornographie mo Salam alaikum internetu leral.net di premier site d'information au Sénégal Olof Ndiaye nak dafa wax am lu mu wax muy lu def du waxu lu ay di njambat fan yi ñu nekk xam ngeen ni réseaux sociaux yi mo nekk ci au top au Sénégal ndax ay scandale budul ay photo muy ay vidéo de lo xam ni dañ ci wara jog ndax société bi ñoko bok ku nekk bay ci sawar ñun wa leral.net nak ñu dem séti ko xam ni ci walum people xam nañ ko ci dama koy bayyi xamna mom mu nuyo ak les internautes ba pare ñu dogu dugg ci waxtaan bi waaw permettez-moi d'abord ma sante yalla julli ci yant bu tedd bi sayyidina muhammad sallahu alayhi wasallam geureum sama wasila sama aduna sama alakhirah seigne saliw mbake di ñaanal seigne cheikh saliw yalla na fi yag te wër di sama serigne di nuyu tous les internets de leral.net di len nan man la tange tangiam bu tgk communication et éditeur du site vippeople.net di def marketing relations publiques promotion événementielle waaw tange comme nuyo nga ba pare manit ma len di delu di sante neena len leral moy site bi nga xamni moy bu mak fi ci Sénégal di numéro 1 ñu wara waxtane tay ci réseaux sociaux yi ndax tange xamna réseaux sociaux yi waaw xam nga suñu né réseaux sociaux dafa yaatu parce que lepp lu jëm ci walum internet rek dañ koy tuddé réseaux sociaux mais dafa am ñaari patch parce que dafa am réseaux sociaux manam lo xamanteni mo jëm ci walu Facebook mo jëm ci Snapchat mo jëm ci ay Viber mo jëm ci ay WhatsApp ay Messenger ay Instagram am réseaux sociaux bo xamanteni mo jëm ci walu site d'information manam koku liguey journalisme la manam muy lo xamanteni c'est professionnel ñu gis ni que ñi koy utiliser manam comme suñu star yi ñi nga xamni ñu ngi ci walum théâtre ñi walum musique
ñi ci leneen dañ koy utiliser lu bari ci seen page yooyu, ndax loolu daf la lan ban impact la am ci seen carrière? Xam nga tey nous sommes au 21e siècle, c'est la révolution de la technologie. Maanaam lépp avancé, lépp dox. Mais tey nag suñu nee technologie, avancement bi dafa am ay côté yu positif. Te soo xoolee côté bu positif bi moo ëpp. Mais tey dafa mel ni Sénégal soo fi ñëwee wala aduna bi sax côté négatif bi la ñuy gën a utiliser, maanaam loo xamante ne da leen di pervertir, da leen di gaañ, da leen di yàqal. Parce que lépp loo xamante ne ay satellite la, ay fil la, ci ay jaww nga ciy photo di ci vidéo, te doo xam vidéo yi fu muy dugg war nga poser wu question. Donc ay piège ci biir, mais je crois que côté positif bi moo ci ëpp. Mais nag peut être nit ñi ñoo dul déglu bu baax rek, mais chaque fois ñun site d' information yi comme yenn site people yi maanaam bare nañ fi trop ci Sénégal. Mais people aussi mooy ni ma la koy waxee, dafa am ñaari façon people. Dafa am people bu ëpp tey li Sénégalais di def ci réseaux sociaux yi. Tey muy Facebook, soo fa demee am nay groupe fermé yoo xamante ni ay góor jigéen ñoo fa créé seen groupe. Am na groupe yoo xamante ni ay lesbiennes ñoo ko créé. Am na groupe yoo xamante ni ñu am jëkkër ba pare di farandu ñoom ñoo ko créé. Am na ñoo xamante ni tey ji ay maire la yoo xamante ni dañoo perte seen aduna, perte seen alaxira, créé ko di ci wut ay xale yu ndaw di leen macro ak ay kilifa ngir ñu am lu ñu dundee. Donc loolu mooy erreuru groupe fermé yi. Man li may wax saa su ne rek, képp ku ma dugal ci groupe lu may njëkk a def damay supprimé groupe bi, ndaxte am na ñu ciy boole te xamoo leen. Te ba ñuy naan WhatsApp wala Facebook c' était entre amis, ña nga xamante woon seen classe ngeen gëj a gisante ngeen di waxtaan, wala nit ku la soxla amul fu mu lay jotee laaj la sa contact ngeen waxtaan woote. Mooy li may wax toujours, sa téléphone yaa ko moom. Tey li nga ci installé muy WhatsApp, muy Viber, muy Messenger, ku la ci neexul doo wax ak moom. Parfois dañ lay envoyé benn message, yow xamoo ko nit ki musoo joué, ñu ne la gagné nga diw, nga ñëw bëgg a tontu loolu. Mais informatique moo am ay piège. Tey yow soo répondé si lien bi day dugg si say données yëpp, dèjà si lay pirater sa compte mën a dugg say accès. Mu mel ni tanche bu ma la dégloo dafay mel ni dañ naan li tubaab di naan le mal est profond. Olof naan tëgg gi mu ngi yàqoo sa mbanjaxaan ga. Bëggoon naa nga wax bu fekkoon dafa am message boy lancé xale yu jigéen yi, waaye tamit xale yu góor yi, ndax jigéen ak góor ñoo koy défend li xew ci réseaux sociaux yi. Ban message lay doon? Man daal su ma amee message bi muy lancé mooy li ma leen di wax toujours rek. Tange dafa mës a ñëw Sénégal, ma am benn mission boo xamante ni suñu borom moo ma ko wàccee ci biir suuf. Feytale woon ma ci wàllu people, yàlla dogal ma bay ci sama waar. Ba jógee ci tey dénk ko samay rakk tey, ku ci mel ni Nafissa Tudiey bu nekk Wal Fadjiri, ku ci mel ni Choromba Ndiaye bi nekk Deux TV, ku ci mel ni ay ñoom Dakar Buzz, tey ñu ngi ciy bay seen waar. Mais lu ma leen di ciy wax saa su ne rek maanaam mooy ay doomu aadama lañu, dañu am ay mag am ay rak, nañuy alerté toujours plus di sensibiliser que di xool la xamante ni dafay yàq. Tey am na loo xamante ni nit ki su la ko yónnee, su doon yaayam la du la ko yónnee, dafa am lu mu ci jublu, nañ koy éviter. Di waxaat aussi parents yi, nañu ñaaxaat seen doom yi di leen contrôler, bàyyi facilité bi, te ni xam ne dignité mooy doomu aadama. Te nit ki bés bu dignité jeexee ci yow maanaam sangor, jàppal ni dootoo doomu aadama doo nit. Xale yu jigéen yi aussi message mu leen di lancé, musuñu jóg pour yàqal leen, musuñu jóg pour defal leen lu bon, dund leen ak seen moyen, xol leen li ngeen am, dem leen ngeen daani seen doole. Moytu leen réseaux sociaux yi, bàyyi leen photo nu yi ngeen di photo wu, bàyyi leen vidéo nu yi ngeen di envoyé nit ñi. Alalu aduna jaru ko, xaalis jaru ko. Tey nga am far boo xamante ni mi ngi Europe wala mi ngi états unis nga toog di wax ak moom mu la noo, dama bëgg a gis say cër, dama bëgg a gis say sain, dama bëgg a gis say positif am people négatif. Tey soo xoolee people négatif maanaam mooy loo xamante ni dañuy wallox si ay scandale la ñuy yëngu, maanaam ci ay affaire sexe, ay affaire pornographie, ay affaire yu ñaaw daal la ñuy yëngu. Mais people tey am na côté boo xamante ni c' est positif par rapport à nos stars, à nos célébrités, par rapport ci li ñuy yëngu, mën leen ci jàppale ci seen wàllu communication, dundal leen ci biir. Man mii di wax ak yow tey peut être am naa expérience boobu, ndaxte bokk naa ci ñoo xamante ni tey ñoo révolutionné lépp luy people fii ci Sénégal par rapport à tout ce que je faisais, par rapport au site Face Dakar, par rapport à l' émission 100% people que je faisais à la CNTV. Je crois que am naa ci xam-xam boo xamante ni yàlla may na ma ko ci, ndaxte dama ko yàgg a gëstu, yàgg a suivre les télévisions étrangères comme à Londres, comme aux états unis, comme à Paris. Mais bi ñu ñëwee Sénégal da ngay xam ne ni que culture yi bokkul, maanaam jikko yi bokkul, dund nii bokkul. Moo tax bi ñu commencé woon def loolu au niveau de Face Dakar, on a su que lii du woon niveau Sénégal. Moo tax tey bi ñu dellusiwaatee ñu xool naka lañ koy assainiré, jéem a jël ci côté people positif boo xamante ni dañuy dimbale suñu artistes yi, dimbale suñu stars yi, dimbale suñu célébrités yi, dimbale suñu autorité politique yi, maanaam war leen jàppale si seen wàllu communication mais dans le cadre du people. Wax nga ko sànq tanche que ni les réseaux sociaux dafay am ay piège. Di ngay nekk koo xam ne di nga jege artistes yi, est ce que ñoom xam nañu porté boobu, xam nañu piège yi nekk ci les réseaux sociaux? Waa yaakaar naa ni que piège yi nekk ci réseaux sociaux yàgg nañ leen ko wax, yàgg nañ leen ko expliqué, du benn du ñaar. Mais Sénégal mooy dëkk boo xamante ni tey soo ñëwee di leen alerté wala di gindi,
au lieu que ñu xol ni que ki kat mi ngi alerte ci lo xamanteni ñen xamuñu ko ñu baye ci xel pour jëfëndiko ko mais la première des choses bu ñu def dañ lay dingat ngañala di la xass di nan ki da fay dugg sama vie privée alors que kenn moko def nga alerte nit ñi pour millions de personnes yu nek ci ginnaw bañ ci daanu mais duñ ko gisé non tay man doyna len exemple ci Sénégal toujours tant yakar na ni que bamu duggé ci walu people batay ci alerte la nekkon amul phénomène bo xamanteni dugguma ci tay so xolé dem ci yalla mati boj yalla nako yalla yeureum yakarna ni bamay wax ay sen phénomène yoyu c'était en 2013 mais jamono joj lañ ko gissé won tange dafa nek ci ay affaireu vie privée ma jéki jéki nak xamné ni xamuñu ko bima ko bayé gis ngén conséquences yi mu def tay yakarna ni lepp luma don wax en 2013 en 2012 bima ko bayé tok yakarna tay mi ngi fën ci askan bi bi ci muju gis nga ko moy scandale bi am avec Mbacho ces photos yo xamanteni ñing koy divulguer dans le net les enrichissements secrets yo xamanteni ñing koy utiliser par rapport ak jabaru animateur bobu lu mu def Cheikh Sarr tay arse sa jëkkeur ba paré diko partager ci WhatsApp bi ay nit yu conscient jëlat ko aussi diko envoyer wat tay yakarna ni ku ci nek su doon kula joggé la sa mbokk sa yaay wala sa mbokk do ko def man tay photo Mbacho yi kima ko ñëk envoyer la la ko wax dama ko né su doon sa yaay la wala sa papa do mako envoyer que ça soit la dernière fois nga may envoyer yu melni parce que nekotuma ci domaine bobu ah deug la né nga dañ la ko envoyer nga renvoyer ki nga délo ko ki lako joxone wayé ndax du prévenir mieux vaut prévenir que guérir la tubab du wax ñom ci seen bop ndax waron nañu jël vidéo yu mel non diko ci def té luma gëna metti moy la plupart ay jigen mo ci ëpp d'ailleurs suma joxe exemple dafa am page bu may gis ci Instagram mi ngi tuddu page Sénégal mais parfois ma gis photo yo xamni c'est ça ça frise damay tit dama nan mais est-ce que ñi seen wa kër wala ñom ci seen bop conscient nañ parce que do yam ci ndawa da ngay mag da ngay doon yaay da ngay doon mam bo ligé bo démé bañ tégatal la lool image du nek image rafet wa xam nga li nga wax deug la moy lima la wax piège nek ci réseaux sociaux manam muy snapchat muy whatsapp muy viber muy facebook muy messenger parce que yow ki ngay waxal xamo kan la n'importe qui mën na créer ben identité laqoto ci ginnaw mais tay yakar na ni Sénégal lan moy sen problème dañu jëlatul temps pour réfléchir wala di analyser té lu ci ëpp aussi ci xalé yu jigéen yi la lan mo leen ci duggal bëgg buzz bëgg siiw parce da ngay gis ben nit bu siiw nga ne yow da ngay bëgg siiw kout ko kout lan moko indi aussi manam dañu bëgg vivre au-dessus de leurs moyens tay so xolé xalé yu bëré janguñu école janguñu alcorane amuñu métier amuñu profession mais bëgg nañu cheveux naturel bu jël 300 000 ñukoy tek bëgg nañu dëkk ci appartement bëgg nañu am auto bëgg nañu am ay 200 000 ci sen pochette chaque soirée ñi dem tek ay bouteille té lolu yakarna ni jango amo métier mëno ko am donc lan mo leen koy may dañuy bëgg buzz manam di exposer sen bop lan la ko mëna tuddé prostitution déguisée la manam extend bop ci réseaux sociaux yi manam di jaay sen bop di waxale ak ay nit pour ñu leen ko ñeñay waxale nak sen xaaliss lañ ñor suñu démé ba xol ñoñu xamnañ ni tay bëggu ñu sen rak wala sen mag mel lolu ñoñu ño leen di utiliser tay suñu démé ba ci biir après ñoo ñoy am sen vidéo yi am sen ay photo yi di len chantelo parfois di créer yenen page diko ci duggal té duñu xam fa lay joggé kon buma la déglo tanche da fay melni jaayam sen bop gi xalé jigéen yi doon def fi ci biti ñu naan ñu ngi ci mbéd yi wala ñu ngi ci ay kër clo maison rose ak yoy kon dañ ko transférer ci internet bi ndax bo sétlo leral.net defon na ci ben vidéo tuddé ko est-ce que du dafa nek la perversion 2.0 ndax du lolu lay deugal xam nga tay suñu xolé Sénégal yakarna ni bép xétu ñaawtéf bo xalaat ci aduna rek amna fi ci biir